asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyeeti naa leen bu baax a baax siyaare leen bu baax a baax te bëggeeti leen bu baax di wax ñoo ngi leen di tuubal bu baax di leen jéggulu ci géej géej def vidéo gi nga def vidéo ci génn bi ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen tey nag dañoo bëgg a dem seeti ki nga xam ne si tim moo di Mame Goor Diazaka Mame Goor Diazaka seeti tim en tout cas ki nga xam ne mooy Binta Diallo man damaa xamut man Sénégal lañ leen bëgg lan la waa Sénégal bëgg laa xamut Mame Goor Diazaka premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne si moo di Bassirou Diomaye Faye tànn nan ñi nga xam ne si ne doy nañ leen ñu teg leen ngeen ne nin tànne baaxul wala soit nin ko tànne dañoo waroon a wax ñii lan maanaam yéen kenn dafa xamul lu ngeen bëgg daal man bu ma dee comprendre quoi ñu dem déglu Mame Goor Diazaka ak Binta Diallo ba pare ñëwaat ma wax leen lan moo tax. ñoom dañu ñëw di door a démarrer. donc am na lu bëri loo xam ni tey jii nit mënu ñëw rek nga commencé di ko voilà critiquer yenn critiques yu mag yi di nga xool au moins ñoom ci ban ligne lañ jël fan lañ jëm pour au moins nga mën a taxaw ni lii ak lii ak lii mais tey jii lenn laa xam ni ci seen ñëw bi ñu ñëwee parce que man tey dama bokk ci Sénégal yi nga xam ne man wootaluma leen dama doon bëgguma woon sax ñoom ñu ñëw au pouvoir parce que ni ñu doon wute réew mi xam nga ci fitna ci xeex yeeg yéen mais benn moment bi ñu demee ba nga xam ni peut-être ñoom ak président Macky Sall li gars yi doon ruumanaat ci suuf ñu ngi waxtaan wala genre yu mel noonu gis nañ ni Sonko bi mu génnee kaso génn na mu ne président Macky Sall ku baax la amuñoo ak moom affaire suñu cible diw la. muy seen candidat bi nga xam moo nekkoon seen adversaire donc ñun taxawaay boobu lañ amoon mooy ñu nga am sa leader sopp ko gis li mu def ci réew mi. ci wàllu infrastructure ak li mu liggéey lépp tey mu am benn koo xam ne yéen a bokk jamono wala yéen a maase jamono mu ñëw taxaw di dal ci kawam nga taxawaayu défendre sa leader. ok mais bi mu génnee taxaw baaxal ko ba léegi ñun tamit posture boobu mu am ba baaxal ko ñun posture boobu la ñuy am noppi ci ay mbiram déetu ñu ko wax yenn affaires yi moo tax ñu bëri déggatuñu yenn attaques yi ñu def ko parce que tamit bàyyi na suñu leader bàyyi nañ ko. est-ce que comprendre beneen bi ci topp mooy ñoom dañu waxoon ni suñu ñëwee pouvoir yàgg nañ ko gis ci ay vidéo parce que Bassirou Diomaye Faye la Sénégalais yi fal moom la ñuy laaj ay compte bu demee ba pare mais dafa fal premier ministre muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci ay vidéo mi njëkk yi mu daan wax yëpp daf doon wax ni ñoom bis bu ñu ñëwee ba accéder au pouvoir jël magistrature suprême bi. ñoom li nga xam ni mooy lépp luy poste de direction boo xam ni tey Sénégal da koy am appel à la candidature la ñuy def. appel à la candidature mën nga ñëw fekk nit ci benn poste sax moom mu bokk ci ñi nga xam ni ay candidat lañ pour jël poste bi nga xam ni moom la yor. donc nag tey à notre plus grande surprise démb ñu ci guddi ñu jékki-jékki tardivement ñu génne benn liste ay DG yoo xam ne wàcce nañ leen fal ñu bees. comprendre la donc ça veut dire que ni appel à la candidature bi ñu doon wax sénégalais yi donc dañu dem ba si biir xam ni peut-être njuumte la wala nekk na loo xam ni lu diis la. parce que normalement su fekkee dañu fal ay DG dañu waroon nit ñi dañ leen di fal pour un temps déterminé pour intérim au moins pour ñu def appel à la candidature bi mais kenn xamul dañoo xëy rek ñu namee seen i nit. ku nekk mais waxoon nañu également ni dafa am ay postes yi nga xamante ni foofee la ñuy xaar li nga xamante ni moo di appel à la candidature bi. mooy yan poste la mais postes yi clé yëpp joxe nañ ko di yan mooy postes yi poste clé yi fii mooy CDC poste clé yi mooy port poste clé mooy aéroport. tey ñaanuma ko yàlla réew bu dee am coup d'état lu ñu njëkk a def aéroport bi ñu ngay njëkk a tëj géej gi non dama lay yan poste la des na yeneen poste à pouvoir mooy yan poste la amul xam nga dañuy waxtaan xam nga tey jii fii yeneen direction yëpp ay direction yu ndaw la direction yi fi ëpp importance benn lañ ci laal muy Sénélec mais est-ce que tamit lu ñu mel tamit mënuñu koon xaar parce que tamit ay poste stratégique la yi nga xamante ni tamit foog ñu teg fa seen nit président Macky Sall bu mu fi nekkee dafa jël les postes stratégiques teg fa ay nitam seeni nit yooyu oui non xam nga ñoom dañuy rupture la ñu indi li président Macky Sall doon def xam nga yow man tey bien vrai que ni man Macky laa àndaloon yow xam nga loolu mais man am na ay ministre Macky Sall yu bëri ak ay DG yu bëri yoo xam ne nag ñoom jubóo ñaata yoon laa toog fi ni leen ay traître lañ wala ay lii lañ wala lii c'est que du loolu ñoom dafa am lu fi président Macky Sall defoon tàmmal ko Sénégalais yi ñoom ñu ñëw ni dañ koy dindi rupture la ñuy indi rupture mooy lépp lu fi nekkoon loo xam ni ñëpp jàpp nañu lii baaxul ñu dindi ko teg fi leneen ok man neew ma ñi mu fal amuñu compétence de waxuma loolu dama ni appel à la candidature bi ñu jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yu bëri tax ñoom ñu dem voté ji appel à la candidature boobu au moins su fekkee ni dem nañ ba jël ay nit nommé leen waroon nañ ko argumenté ni diw yóbbu nañ ko RTS Pape Alé Niang lii moo tax ak lii maa ngi koy félicité
de passage. justement xam nga noo xaar rek ma la. ñu ne Fadilou Keita yóbbu nañ ko nu mu tudd. CDC maa ngi koy féliciter keneen ak keneen noonu parce que man après dinaa la wax ñoom lu tax kenn ku nekk lu tax ma féliciter la ci poste bi ñu la yóbbu mais bala ñu koy def ñoom waroon nañ ko argumenté ni diw yóbbu nañ ko fii lii ak lii moo tax parce que tey jii boo demee fu mel ni APIX kañ fa teg fa la nekkoon donc kooku xam na APIX fa la doon liggéeyee kooku bu ñëwee mën na continuer rek dem parce que fa la nekkoon est-ce que comprendre la tey boo demee CDC ku mel ni Fadilou Keita CDC yàgg na fa nekkoon na fa subir na ay affaires yoo xam ni moom dafa amoon droit am fu mu farak nu mu tudd Ousmane Sonko am ay problème ñu tëj ko kaso mais boo xoolee ni mu demee nii dafay mel ni dañuy récompenser ñi nga xam ne ñoo porté woon yenn combat yi mais ci biir tamit mun nga jàpp ni kenn ku nekk fañ la teg xam nga am nga fa ay notion quoi mooy peut-être ñooñu nekkoon nañ foofu di fa liggéey mais man li may dénoncer mooy xam nga lan mooy le fait que ñu ne sénégalais yi ñoom appel à la candidature la ñuy def xëy suba teel nommer seeni nit te argumenté wuñu ko man loolu laay wax. d'accord kon daal yow da nga bëggoon maanaam démb nomination yi nga xamante ni jib na ci conseil des ministres bi ñu argumenté ko. mais pourquoi nga wax a bëgg loolu parce que bu ñu jëlee par exemple ku mel ni Pape Alé Niang ñu en tant que journaliste tey ñu def ko ngir RTS 1 loolu est-ce que jar na argumenté. parce que dañ ko jox mais dama lay xam nga Pape loolee la jàng tey loolee la xam. il a porté un combat pendant longtemps ñu koy jàpp fii. comme il l'avait porté également pour Macky Sall. waaw non moom laa lay wax. dama ni. moom dafa porter combat les patriotes ak Pastef ak Ousmane Sonko di ko jàppale tey man maam góor suñu tegoon fukki nit nii teg Pape Alé mën naa ko tànn parce que nit la koo xam ne man xam naa ko te am na fulla est-ce que comprendre te tamit au moins moom am na audace xam nga la mooy audace. mooy ma far fenn wane ni fii laa far xam nga àddina bi lan moo bon xam nga ñoom ñu man waa Pastef lan laa leen di critiquer chaque jour pensée unique. kenn ku nekk ñoom pour ñoom ñëpp dañu war a ñëw far ak ñoom non yàlla sax ñëpp far ñoo ak moom am na ñoo xam ne gëmuñu yàlla. mais Pape Alé musul affirmer quand même ni dafa far ak Pastef. non li mu mus a soutenir moo di dafay xeex li nga xamante ni moom di injustice. comme ni mu ko yàggee xeexal ñeneen dama ni moom ni mu jàppe ni ñii injustice la ñuy subir am na ñoo xam ne dañu jàpp ni ñële tamit ñu ngi teg nit ñi injustice parce que soo génnee taxaw naa nit ñi génn leen toj génn leen xeex génn leen def li un président de la république nga ni on va le traîner on va le faire comme Samuel Doe wax yenn ay gatsa utiliser yenn mots yi ba nga xam ni moom mooy influencer yenn yi nit ñi di génn duñu am fu ñu jaar problème di am ak yooyu loolu nit ku nekk am nga droit far fu la neex mais far fu la neex xam nga la moo bon nga jël nit def ko noonu ba mu jaral la mu dee est-ce que comprendre la ba gis mais tey buñ ko falee foofu man liñ ko fal am na ci ay notion am na lu ma ci xam c'est un journaliste te tey nag kaay ma wax la benn affaire képp ku ñu jox poste suñ la encadré jàppale la mun nga dem est-ce que comprendre la parce que ku ñu mënul jàppale encadré la ci réew mi amul parce que un président de la république sax day am ay conseil ci lépp wàllu sport wàllu tourisme wàllu culture wàllu lii xam nga lu wax donc ça veut dire que ni ñoom bu ñu leen joxee poste yooyu normalement bu ñu amee ay techniciens am ay conseils yu baax mën nañ ci génn lenn rek laa xam ni tey jii lenn rek laa xam ni tey war na ci taxaw mooy tey jii dañ ne RTS peut-être am na discrimination bu fa amoon am na ñoo xam ne yóbbu nañ leen au frigo mooy yi fa am rek mooy ci journalistes yi ñiy ñëw déposer ay CV duñ leen jël wala ñi di favoritisme peut-être bi ñu doon coow foofu moom comme yàgg na toog ci presse bi di kaas ñëpp xam ni taxawaayu révolutionnaire la taxaw donc su ñëwee mu corriger lépp bu mu xool ni ñii président Macky Sall lañ faraloon wala APR lañ bokkoon non dama leen di yóbbu au frigo. en général dëkk bu fa coup d'état di am sax ñaari yi la ñuy jël ñooy direction yi ëpp doole. mooy RTS. ak fi mooy télévision ba du moins ak aéroport ba pour maîtriser dëkk ba. ñaari postes yooyu daa mel ni moom bokkatul leneen la ñuy wax waaye appel à la candidature daa mel ni. mais postes yooyu nga lim yëpp ban moo ci am appel à candidature. de port en passant par la CDC en passant par la RTS en passant. ban moo ci am appel à candidature. non amul. loolu bu mu ko defee démb ak tey bu ngeen xoolee les réactions. ce sont des réactions qui sont négatives. oui dëgg la parce que dafa ñu waxoon que ne yenn postes yi. c'est pas parce que yéen am na sax ay éléments yoo xamante ni parce que dañ ne commentaire dañ koy basé sur des faits aussi. Ouais. le commentaire est libre mais les faits sont sacrés. Ouais. boo xoolee Ousmane Sonko vidéo yu mu def yëpp dafa ni. bu leen yaakaar ne. yéen da ngeen ànd ak ñun ko bu ñu ñëwee dañuy pàccoo. waaw même dernière campagne bi. il l'a dit. oui
bon les gens s'attendaient à ce que suñu ñëwee ñu def nag appel à candidature yenn direction yi yenn poste stratégique yi on a vu ce qui s'est passé de Abdou Diouf en passant par Abdoulaye Wade jusqu'à Macky Sall toujours ce sont des hommes politiques ñoo nekk à la tête de ces directions nationales te gis nañu nu ñu ko yoree moom si boppam wax na ko nee na am na poste yoo xamante ne du ñu ko jox ay politiciens bu ñu bëggee am résultat bu probant duñ ko jox politicien mais on s'est réveillé on a vu que les postes ont été distribués à qui à des politiciens mais est-ce que gisoo tamit ni bàjjan ki nga xamante ne nii mooy poste yooyu noonu am na ay politiciens yoo xamante nii méngoo nañu ak li nga xamante nii seen xam-xam méngoo na ak poste yooyu est-ce que gisoo tamit ni la yeyoo nañ kon ñu jox leen poste yooyu mais de xoolal on leur a servi la fraise qui était sur le gâteau maanaam appel à candidature la ñu waxoon nañu def appel à candidature parce que gor ca wax ja la mu wax daf ko war a jëfe da nga ne woon appel à candidature ci yenn poste yi déjà premier waxeet mi ngi noonu te loolu ça n'augure rien de bon loolu dafay tax ñu naan kon boog ñii lii la ñu waxoon ils n'ont pas su faire la différence la rupture amagul li fi nekkoon rek moo fi nar a amaat maanaam yéen a àndandoo xeex yéen a àndandoo gañe yéen a àndandoo pàccoo réew mi waaw mais est-ce que pàccoo am na kan nga gis ku ñu jox koo xamante ni pàccoo parce que tey soo gisee li nga xamante ni mooy poste yi seeni allié la ñu sédd ku mel ni Cheikh Bamba Dièye jox nañ ko fi xam moom mooy aéroport ku mel ni Pape Alé Niang donte bokkutoon ci Pastef mais aussi nekkul homme politique mais même buñ ko defoon arrestation sax da ngay dégg yéen seen mbokki journalistes yi di wax ni ki nga xamante ne mooy Pape Alé dafa bokk daanaka ci parti parce que dafay jël yenn disposition yoo xamante ni journaliste waru ko jël parce que journaliste dafa war a neutre mais nag ku neutre aussi parfois far na mais gis nañ ni sédd nañ ko li nga xamante ni mooy RTS te it gis nañ ñu bari ci biñ posté loolu ñi naan partage de gâteau moo boobu commencé juddu tey yow lan nga jàpp que ni moo waral tax ñu jox Pape Alé ci di compétence wala da doon taxaw di xeexal Pastef moo tax ñu fal ko en tout cas bu ñu nee compétence ci journalisme loolu kenn du ko dénier Pape Alé Niang on sait qu'il est très compétent journaliste accompli la mais aussi dañu ko fal pour man parce que il a porté le combat du Pastef te yaakaar naa ne moom nëbbul loolu sax parce que depuis bu mu commencé xeexam ba tey Pastef lay wax il est toujours du côté du Pastef pour un journaliste man ça m'avait posé problème pour ñu may faral di lire dama ni journaliste dafa war a tëddee ñaaxaanaay mais journaliste boo demee ba wane sa appartenance politique tu es tout sauf un journaliste ñi nga xamante ne woon fekkee nañ ko ku ci mel ni ay Latif Coulibaly ba ñuy wax ci nguuru Ablaye Wade di ko xeex bi ñu bëggee dugg ci politique dañoo démissionné ne bokkutuñu ci corporation bi kon man nañ xaar Pape Alé démissionné ci li nga xamante ni c'est trop tard alors tax parce que moom dañ ko jox benn mbaqus comme ni ñu ko joxee ñeneen ni ñu fal démb rek mbaqus la xeexal nga ñu taxawal nga ñu waxal nga ñu après ñu jox la benn mbaqus la ñu jox Pape Alé Niang man loolu laa jàpp moom loolu moo am comme ni ñu ko joxee keneen ak keneen ci nomination yu génn démb kon Pape Alé Niang je pense que ñun journalistes yi bu ñu jógee ci lii war nañu poser le débat dans notre corporation est-ce que léegi ci journalisme boobu lañ dem bu fi nguur nekkee tu choisis ton camp nga jàppale leen bu ñu ñëwee au pouvoir ñu sédd le poste. parce que gis nañ ko ci ak ki nga xamante ne mooy Abdou Latif Coulibaly gis nañ ko ci ki nga xamante ne mooy Souleymane Jules Diop gis nañ ko aussi tamit ci ki nga xamante ne tey mooy Pape Alé Niang mais est-ce que tamit dàquñ ni suba directeur de Soleil mën nañ ko jox ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop bu Walfadjri. dama ni loolu moo fi warta am. alan ay sénégalais lañ non. ay sénégalais lañu. bu ay sénégalais lañu méritant kenn gënu lañ mérité wu. mais c'est pas parce que ils ont pris fait et cause pour Pastef que dañ leen war a jox mbaxuus dañ leen war a jox ay poste parce que bi xeex bi jotee le projet ak waa Pastef dañu ànd ak ñoom jàppale leen parce que nag fii dara yàggu fi ba ñu koy fàtte ku nekk sa position tu l'as affiché au grand jour kon boog ñoom bu ñu ñëwee au pouvoir jox la poste tout le monde va considérer que mbaquus nga jot joxuñu la ko parce que yow da nga am compétence joxuñu la ko parce que da nga afficher neutralité da nga ko joxe parce que da nga wone sa appartenance à un camp
Okay. Le camp là est venu au pouvoir jox le poste nga jël ko donc man je considère que joxuñu la ko en tant que journaliste mais on te l'a donné en tant que politicien. mais gis politicien nga encagoulé même pas encagoulé. waxoo ne bokk na mais boo waxee nañ xam foo bokk. waxal rek yow nit ñi xam foo bokk. man dama jàpp ne ñoom li des ci les directions publiques là waruñu xool ne kii daf ñu xeexal dañ ko koy jox. xam nga ñun jigéen ñi tey ñeent lañu ñi ngi indi boobu débat. ne ñun jigéen ñi ñun ñeent lañu ñuy kaas ñu ne compétence. mais démb def am na jigéen góor ñi aussi buñ leen di jox na fekk mu nekk compétence. bu mu nekk affaire de copinage bu mu nekk. oui ñoo ko gisandoo ci Mame Gor Diazaka laa njëkk a ñëw Mame Gor Diazaka man yow xam na ne moom bëggoo Ousmane Sonko bëggoo Bassirou Diomaye Faye xam na ne tamit woteeloo leen loolu xam nañ ko. ndax boo sañoon tey duñ toog waaye li yàlla dogal mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu jiite réewum Sénégal loolu mooy metti sa xol Mame Gor Diazaka moo tax nga génn naan ñi fi jëlee maanaam ñi fi teg lan moo tax maanaam waxuñu nit ñi ne lii moo tax ñu teg leen fi ñu leen koy wax kenn ko ne parce que ban la teg suñ xoolu woon na mën nga ko suñ gisul woon na mën nga ko mun la fa teg ku mel ne Pape Alé Niang ku ne xam na ne xarañ na ci wàllu média donc ñu jël ko dénk ko RTS gën di ko critiquer pourquoi Pape Alé Niang dafa maanaam RTS da ko jomm wala qu'est-ce que ça passe Pape Alé Niang dañoo am yaakaar ci moom ci RTS yaakaar ne ñi fi nekkoon ni mu doon doxale Pape Alé Niang du doxale noonu dana defe ndey ji Cheikh njaaxaanaa lay tëdd Pape Alé Niang loolu moo tax ñu dénk ko mi nga xam ne moo di RTS ndax RTS ku ne xam na ne rajo Macky Sall la woon télé Macky Sall la woon kon donc tey bu ñëwee ngir yaatal ngir maanaam askan wi fenn fu ne sa waay gis sa bopp ñu changé ki nga xam ne si ne moo di ki fi nekkoon jël koo xam ne am nañ ci moom yaakaar di ko ñaanal suñu borom yaakaar jooju ñu am ci moom tey ni ngeen soxore maanaam naan ay ministre yi falak ay ñin teg ak dañoo jël seeni nit ak teg feek ay ni ngóor gi fi nekkoon defoon noonu lañ def ak moom lañ taxawee ak et cetera waxi picc yoo xam ne si ne kenn xamul waxi lan la ma xamul donc man Sénégal lan lañ bëgg laa xamul quoi ñuy critiquer moom yàlla kulli xel yi dañuy critiquer yow Binta Diallo yow it yaa maa ngi ñëw ci yow ndax yow it comme daanaka li Mame Gor Diazaka wax rek daanaka moom nga wax ki nga xam ne si ne moo di Pape Alé Niang bu fekkonte ne amul xam-xam ci li nga xam ne moo di RTS kon duñ ko ko jox bu fekkonte ne maanaam xool nañ ba xam ne mënu ko duñ ko ko teg ak ñeneen ak ñeneen ñin fal ñëpp ngeen indi ay critique di wax naan ñii nii ñii naa xam nga Sénégal lañ leen war a bàyyi mooy bu nit jógee di defar am ñu koy fakastal naan warul doxale nii ak nii muy doxale baaxut nguur gu bees boo xam ne yow moom ñoom ay jàmbaar la moo xool ndax biñ toogee léegi yàggul te fi mu toll nii ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba commencé wax ci dund bi commencé wax ni parce que yéen yore Sénégal voilà fépp lu leen ci xanaa nag ngeen nekk fi naan ay liñ fale baaxut ak ay dañoo jël seeni ñooñ ak ay li fi amoon na fi nar a amaat ak ay waxi picc yoo xam ne kenn xamul waxi lan la quoi man daal vraiment dama désolé ci Sénégal quoi mbokk yi man xam naa tey moom bu ma mën a def vidéo bu gudd quoi ndax maanaam dama xaw a kii quoi man daal dama xaw a yéen a gën a comprendre maa ngi ñaan ngeen abonné tey partage di like kon fii dañu ñaan vidéo yi ndax sama xol daal neexul daal sama xol neexul parce que Sénégal daal boo dee xool kenn mënu koo defar ndax boo naree commencé jóg di defar ñu commencé def fakastal man ki ne ñu fi doon naan ay Bassirou Diomaye Faye lan mooy tax muy dalal palais bi ci ak góor jigéen Macky Sall dalaloon na ko fi kooku Macky Sall dalaloon na ko fi donte nit bu ñëwee ci yow da nga ko déglu ba xam ban position la taxawee Macky Sall lan moo tax mu dalaloon ko ci palais bi la ko dalaloon léegi nag genre Bassirou Diomaye Faye dalal ko ngeen naan lan moo tax mu dalal ko ci palais bi ay soxla fi ay góor jigéen ay et cetera Sénégal laa xamul dañ leen bëgg yéen Bassirou Diomaye Faye la mu wax ak lan jëflante ak moom xamu leen ko te Bassirou Diomaye Faye am na fulla gu mat moom Ousmane Sonko li mu doon xeex daaw ba ren moom la ñuy xeex mbirum góor jigéen kenn du ko mas a dégg fii ci Sénégal ñu naan gars yi daan ko dox may leen seen bopp jàmm te jàppale ñi nekk ci réew mi ñu doxal loolu rek mooy indi sori mais bu fekkee ne fukk dina ges fukk juróom bi suul kan la Sénégal du baax maa ngi leen di jéggu lu baax di leen ñaanal jàmm di sax yéen jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah abonné partage